asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la voilà parce que am na courrier AdSense yoo xam ne ñëw na fi avant ñuy dem nag ci wax courrier fi ñëw seen borom ñuy baalu ñëpp ak ci tam xarit bi ñu génne nga xam ni arrangé na Cissé yi voilà lekkum cere bi mais comme at mu bees la tamit ci calendrier musulman ñuy baalu ñëpp ak waa ci at mi ñu génn di baal ñëpp di ñaanal ñëpp tamit jàmm di ñaanal ñëpp sutura teraanga xéewal wér ak wérle di leen ko ñaanal di ko ñaanal suñu bopp waaye di ñaan yàlla bàyyi ñu fi at yu bëree bëri te at bu ñu dugg rek mu dàq bi nga xam ne moom lañu jóge te yal nañu yàlla musal ci ayu bépp xeetu mbindeef musal ci mboolem jullit musal ci réew mi Sénégal waaw parce que tam mooy gaal gi nga xam ne moom lañ bokk kon ni ko moom Abdou doon waxee rek voilà ñun ñëpp ñu ñaan gaal gi mucc ndax bu gaal gi muccee comme ñu ngi ci biir ñu muccaale ci muccug gaal gi voilà ñuy ñaanal daal ñu jiite réew mi yal na leen yàlla defal xel yu sell yu leer ak ay objectifs yu clair ba fii nit ñi am yaakaar ne dinañ fa yóbbu dëkk bi waaye ñu réussir ko voilà parce que ñëpp leen war a ñaanal ñu réussir parce que bu ñu réussiree ñëpp dañ ci profiter contraire bu amee tamit ñëpp ciy souffrir kon yal na leen yàlla defal réussite voilà ba jeunes yi yëpp gis seen bopp ci gouvernance bu bees bi alors la ñuy ñaan yàlla ci at mu bees mi ñu dugg xam naa tam di leen fàttali tamit ci wàllu sécurité rek avant ñëw ci courrier yi c'est très important nag parce que tamit semaine bi passée dama am ñaari kaaw kenn ki sax vol la kenn ki piratage voilà heureusement que ñu xam ni vol la moom compte am mënu koo récupérer parce que dañoo déplacer compte am ci beneen email te loolu dafa compliqué voilà keneen ki nga xam ni piratage la moom heureusement mujj na jot compte am au bout de 7 jours voilà YouTube mujj nañu récupérer compte bi ci ki ko jëloon nga xam ni Russie la nekk delloo ko li nga mooy compte bi te li ko waraloon mooy message bu ñu ko envoyé woon WhatsApp ne ko collaboration dañoo bëgg nga defal ñu publicité après élément publicité yi mi ngi ci document bi ñu la envoyé wala ci fichier Dropbox la boo ko cliqué téléchargé ko ubbi ko li ñu bëgg nga defal ñu publicité maanaam vidéo yeeg visuel yi mi ngi ci biir te ci yooyu la ñuy dëxëñ li tax ñu am accès ci sa appareil voilà te ñu bëri seen appareil yi amul ay antivirus voilà ñu bëri téléphone dañuy utiliser noonu rek bu dee ordinateur des fois am na ñoo sax seen ordinateur duñu ci def antivirus te antivirus moo lay dimbal yu mel noonu boo ko cliquer rek antivirus bi da koy détecté ne la attention fichier bi man dañ ko corrompre am na lu ci nekk lu normalul su ko defee nga def attention bañ ko ubbi voilà soo amul antivirus nag des fois voilà loolu mën na bañ a signaler nga installé nga cliquer ko rek télécharger mu dugg sa téléphone nga ubbi gis ñu def la ay document et cetera fekk am na leneen loo télécharger waale loo xam ne yow doo ko gis voilà muy li nga xam ne li si gën a bëri li ñu naan ay cheval de Troie maanaam ay programme espion yoo xam ne day installé wu sa téléphone su ko defee ki la envoyé woon document boobu wala ki la envoyé woon fichier bi day am accès ci sa téléphone comme yow ni nga amee accès sa téléphone su ko defee mu commencé nag def ay modifications li muy njëkk a def mooy dugal si clé de sécurité parce que clé de sécurité Google mooy priorité boo xasee dugal yeneen yëpp parce que valable tuñu bu ko defee moo tax ñu bëri bu ñuy changer seen ay comptes yëpp duñ ko yëg parce que kooku bu dugalee clé de sécurité bi actionné ko si yeneen yëpp après da leen di éliminer moom muy valider boppam waaw yow mun nga si bañ yëg dara voilà loolu mooy li nga xam ne moom moo si nekk mais loolu nag am na ñoo si mën a mucce parce que dafa am vidéo bu ñu defaroon xëy na ñu bëri ci yéen seetaanuñ ko comme ñu bëri ci yéen tam nit ñuy def bu ñu dugalee ay vidéo duñ ko seetaan voilà xam naa yéen ñi seetaan vidéo bi sax peut-être di ngeen ñi ci seetaanu wuloon vidéo bi dinañ am chance su seetaan ko parce que lien bi mu ngi ci suuf vidéo bi mais ñi nga xam nag seetaanuñ vidéo bi te seetaanuñ ko woon peut-être sax duñ ko mës seetaan parce que am ñoo xamuñ sax def naa ci vidéo voilà muy da ngay des fois ñu pirate sa compte nga dugg pour récupérer ko ñu defal la clé de sécurité nga ignorer def autre méthode mu indil la dewalal numéro téléphone bi jeexee nangam dugal bind ko fii ñu envoyé la ci code nga xool numéro bi du nekk sa numéro comprendre nga voilà wala nga def autre méthode mu indil la email de récupération baa ngi nii cliquer ko ñu envoyé la ci code nga envoyé nga xool du nekk sa email nga def autre méthode mun la email bii nga xam ni moom lañ piraté muy email bi nga moom ñu piraté ko amatoo ci accès envoyé nañ la ci code demal nga jëli code bi nga dugal ko boobu mooy dernière bi booy def di def boobu mujj bi boobu nag après mooy caabi yaa ngi ci biir caabi buntu kër gi dafa réer ñun la mooy caabi ji mi ngi ci benn néeg ci biir kër gi caabi buntu kër gi moom moo réer comprendre nga yow mënoo dugg sa biir kër ñun la caabi ji mi ngi ci benn néeg ci biir kër gi foofu lañ la ko envoyé demal jëli ko pour ubbi buntu kër gi te mënoo dugg ci kër gi loolu la Google di def muy lu absurde xëy na dinañ ko mos a changé nit ko am jafe-jafe dugg ci compte am nga ne ko code bi lay tax nga mën a dugg envoyé nañ la ko ci sa Gmail bi nga xam ne mënoo cee dugg voilà waaye nag comme nag ba léegi YouTube changé ko wala Google changé ko ñun nañ ci dem ñu tey contournement mooy lan mooy nga dem ci sa boo defee sa Gmail bi nga xam ne ci sa compte nekk sa compte principal
nga jël ay mesures bi mooy lan mooy compte boobu nga am beneen compte boo créé peut-être connecté ko si beneen appareil léegi compte boobu li ngay def mooy nga jël Gmail bi nga xamante ni mooy sa Gmail principal nga autoriser ci sa beneen email bi maanaam mu am si accès ba nga xamante ni Gmail bu ñu la yónnee sa Gmail day envoyé copie ci beneen Gmail bi comprendre nga idée bi voilà ce qui fait que kaaw yu mel noonu bu la dalee wala nga am problème mu accès sa téléphone réer nga bëgg a dugg ci beneen kii mun la envoyé nañ la code bi ci même email bi te amoo ci accès mais sa email comme amoo ci accès waaye sa email yow programmé ngoon ko muy jël ay copie di ko yónnee feneen fi mu yónnee copie bi ngay dem dugg di nga gis code bi pour mën ko dugal voilà léegi nag loolu ni ñu koy defee defoon nañ ci vidéo bi mu ngi ci suufu vidéo bi ñu partagé waat ko pour ñi nga xamante ni seetaan wu ñoon ko mën ko seetaan mën a xam nu ñu koy defee parce que loolu solution la ci benn ci solution yi voilà ci suuf vidéo bi nag mooy bu njëkk yeneen yi ci suuf nag dinaa si def yeneen vidéo sécurité yi ma defoon ñu ko seetaanagul woon tam ñu mën koo seetaan loolu mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko partagé ak yéen avant ñëw ci courrier yi courrier yi bi si jiitu mooy Cheikh Ibrahima Fall Niang sa courrier AdSense si ñëw na voilà beneen bi si topp moo ngi nekk El Hadji Ibrahima Cissé ceeb sa courrier ñëw na ak Daouda Sow sa courrier ñëw na beneen bi si topp Mariam Li wala Mariam Li sa courrier ñëw na beneen bi si topp Kouragna yow tam sa courrier ñëw na Abdou Khadir Ndiaye yow tam sa courrier AdSense si ñëw na beneen bi si topp Abdou Sène yow tam sa courrier ñëw na beneen bi si topp mooy Sali Diouf sa courrier AdSense si ñëw na beneen bi si topp Mamadou Kane sa courrier AdSense si ñëw na tamit beneen bi si topp Ablaye Sène yow tam sa courrier AdSense si ñëw na beneen bi si topp Maysa Ndiaye sa courrier AdSense si ñëw na bu mujj bi nag muy Ibrahima Mbodj yow tam sa courrier AdSense ñëw na loolu mooy courrier AdSense yi nga xamante ni ñëw nañ fi tey waaw seeni borom bu fekkee seetaan nañ vidéo bi te contacté gu ma leen ñu contacté ba voilà pour mën a récupérer seen ay code pour mën a valider li nga xam moom mooy seen ay compte AdSense voilà kon ngeen bàyyi xel bu baax li ñu leen wax ci vidéo boobu mi ngi ci description bi vidéo bi ni ngay def ba sa email di transfert ay email ci beneen compte mais compte bi ngay transfert nag nga fay mu nekk sa compte ba pare tam li si gën mooy mu connecté ci beneen appareil parce que bu dee même appareil bi nga def compte yi ñu pirate même compte yëpp bu boobaa solution bi dootul efficace voilà soo amee beneen appareil boo xam ni peut-être moom doo ci li nga waxoon naa sax si vidéo conseil sécurité yi ab youtubeur professionnel nga xam da nga yor seen youtube boo xam ni yaa ngi ciy fayeeku loo xam ne day joxe dépense daa yor kër da nga koy jël au sérieux voilà jël au sérieux gi nag du sax si sécurité bi rek mais yaa ngi commencé ci contenu yi nga jël ko au sérieux xam ne lii liggéey la loo xam ne weer bi dee nga am ci 200 000 wala 300 wala 400 wala 500 wala 1 million wala 2 millions wala 3 wala 4 wala 5 wala 10 wala 20 millions par weer loolu da nga koy jël au sérieux voilà 100 000 francs sax boo koy gagné par weer ci seen YouTube da ngay xam ne lii business la parce que am na ñuy liggéey bu gën a difficile que nekk youtubeur te duñ gagné 100 000 francs kon booy gagné 100 000 francs sa YouTube jël ko au sérieux di liggéey pour muy yokk chaque année muy yokk voilà léegi nag loolu mooy ci contenu yi après nag ci sécuriser nag business bi waaw parce que boo yoree entreprise tam da koy sécuriser ba boo wàccee dem sa kër noppali ko ji kenn du la wóotu jël sa matériel yóbbu loolu mooy bu dee ci YouTube mooy nga fexe ba kenn du mën a dugg sa compte bi di ko sàcc ak di ko détourner di ko pirater voilà te loolu méthode joxe nañ ci ay méthodes yoo xam ne ku ko respecté ni ñu ko waxee kenn du mën a pirater sa compte yaa xayti nag foofu lañ mën a yem voilà foofu lañ mën a yem moo tax léeg-léeg nit na ma dañ maa pirater sama compte ba pare te nekk koo xam ne boo ko waxee mu ne ma ne ko est-ce que di nga seetaan vidéo yi may def mu ne yow vidéo boo dugal ma seetaan ko su ko defee damay reetaan rek noppi ma ne vidéo boo dugal ak seetaan quoi c'est vrai xam naa bii moom danaa rawoon quoi comme maa leen jox rendez-vous vidéo bi ñëw insha Allah rabbi jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play